ahousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm waaye di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun mbokk yi nag ñuy amati mbégte ci ànd ak yéen ci alazhartouba.com waaye àndati nag ci koo xam ne niñ leen ko waxee woon ci jataay yi ñu seq ak moom nekkatul ku ñu leen di présenté ci lislaam waaye ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba rawatina yoonu murit mu di Serigne Gana Messere Muxtaar ndax léppam ci Serigne Touba la ko jëmale muy yëngoom ak dalam ay kàddoom lépp loo xamante ne bii mënees na caa liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba rek ma nga ca rawatina saa su ne di fàttali ay jaar-jaaram jaar-jaar yi mag ñi ko toppoon ngir mu nekk ab soññee ci mboolem murit boo xamante ne bii bëgg naa dox rawatina ci pas-pasu mag ñi nga xamante ne bii tey jii kenn ku ne gis nañ lu ñu am ci yoonu murit tey ji nag jataay yi la ñu génn xam ngeen ni waxtaanoon nañ ci Mbàkke Kajoor ak ndorteel yoonu murit waaye kenn mënu ko tudd nag te tuddoo Cheikh Modou Lamine Bara mu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo tax ñu ne woon dañ koy beral ab jataay boobee nag tey ji ci la ñu agsi ndax xam ngeen ne at mu jot sax bis bi nga xam ne moom la ñu ko jagleel moom Cheikh Modou Lamine Bara foofu lañ koy defee ci Mbàkke Kajoor lan moo ko lëkkalee Mbàkke Kajoor waaye liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba nan la feeñee waaye lenn ci maqaama yi nga xamante ni suñu borom defaloon na ko moom Cheikh Modou Lamine Bara yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne tey jii daañ ci seq ay laaj ak tontu Serigne Gana mu am rek benn bu ci nekk am lu ñu ci mosal donte du xaj ci benn jataay kon duñu def rek lu bàyyi Serigne Gana mu nuyoo gannaaw bu ñu gërëmee Serigne Thierno Faye mi nga xamante ne bii moom la ñu àndal liggéey bi Serigne Gana bismillah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima Sëriñ Mor noo ngi leen di nuyu bokk yi nga xam ne ñooy seetaan alazhar.com Touba Al-Azhar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di leen jaajëfal di am mbégte ci dellusi gi ngeen dellusiwaat fii ànd gi nii war a àndaat ak yéen ci jataay yi di leen jaajëfal di jaajëfal bokk yëpp di leen dogal ngant di jéggalu nag ci jataay yi lépp loo xam ne dégg nañ ko ci wala ñu gis ko ci mu juuyoog lu dul noonu ñoo ngi koy tuub bu baax a baax di ko jéggalu bu baax a baax jërëjëf sëñ Mor. jërëjëf mbokk yi ñuy dellu di jaajëfal Serigne Gana Messere Muxtaar ci nuyoo bu am solo boobule ñu leen ko waxoon rek tey jii nag dañoo fas yéene waxtaan ci koo xamante ne bii kenn ku ne xam na li mu doon ci lislaam waaye doon ko ci yoonu murit rawatina ci njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba muy Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Touba Cheikhul Khadim jëmm jooju nga xamante ne bii ab liggéeyam danañ ci ñëw ci biir jataay bi waaye nekk na lu yaatu loo xamante ne bii yaakaar naa bu ñu ko waxtaanee ñu bëree bëri danañ ci war a jariñu rawatina li nga xamante ne bii noonu la ñu ko war a royee waaye tamit liggéey ak wane gi mu wane Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye laataa ñuy ñëw nag ci lu bëree bëri ci ay jaar-jaaram rawatina foofee di Mbàkke Kajoor dañuy bëgg a xam tuuti rek moom ak feeñam ak ni mu bokkee ci Serigne Touba ndax bëri na lu ñuy waxtaan ci kilifa ñaari Serigne Gana faaw rek loolu mooy yoon wi ñu jaar ci wet googu soo ko dikk nag kon Cheikh Mamadou Lamine Bara moomu nan la demee ci njabootu Serigne Touba ak nan la ñëwee jamono. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ak di nu seetaan ci jàmbaar ji ñu bëgg a waxtaane muy kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di koo xam ne ci njabootu Serigne Touba la bokk soxna Aminta Lo di way juram Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di way juram mu feeñe jamono it ci Touba ñoo xam ne fii jumaa ji nekk fii la feeñe jamono ci atum 1890-91 noonu ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nettale mu di koo xam ne it bi muy feeñ fekk na sëñ baa ngi fi Touba sëriñ bi it moo ko tuddal boppam tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca turam wa ñuy tudde waxee al amin moom Cheikhul Lamine nga xam ne feeñ na ba am lu mat ñeenti at ndax 91 wala 90 sëñ bi door a dem ci géej gi nga xam ne it sëñ bee ko dalal jàng door a dem moom Cheikhul Lamine muy koo xam ne it ku suñ boroom jagleel yu bari la ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne keroog ba mu feeñee ci daaru duniyaa la daam rom aw xeetam bi xëyri sunya
maa ne bokk na ci ngëneeli Cheikh Ahmadou Lamine rek mooy bis bi mu feeñee jamono rek Sëñ Tuubaa dafa ram aw xeetam yëpp loolu it ngëneel la waaye it yanu bàyyi ba la noonu cas di jéem a aw daam sëriñ bee na ko toogal mu jël ba dem Saam xam ne bi mu feeñee jamono it fekk na sëñ baa ngi ci wàccaay yu bëgg a dem ci géej gi nee na la nekkoon yitteem mooy yan boobu Sëñ Tuubaa bëggoon a yanu nga xam ne moo tax mu ne ko nag sëriñ bee na ko toogal mu jël ba dem Saam maanaam mën naa bàyyi ba ëllëg yowmal xiyaama muy koo xam ne ku yàlla jagleel ay tawféex la jagleel ko it ay may ni ko sunu borom defit nga xam ne loolu day tegtale yéem ak Sëriñ Tuubaa ci kenn ku nekk ci njabootam koo ca waxtaane rek waxtaane nga ka ca des ndax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon sama saxaaba yi dañoo mel ni biddiw koo ci roy rek jub loola it mooy feeñ ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi magante ci at mën naa am waaye ñoom ñëpp benn lañ kenn ku nekk kaawteef la ci sëriñ bi mu feeñee jamono it fii fi dëkk bi di Touba di dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi gën a Sëriñ Tuubaa ndax fi la Sëriñ Tuubaa ñaanoon yàlla def ko muy dëkk bi mu mujj dëkk ba mu nekkee ci géej gi yasir rujuu'i li Touba wax mi nii waqi nii adal wara wal tuddim li sama iskaana kon tawféex la ci moom mu feeñee ci dëkk bi di Touba di dëkk boo xam ne yàlla moo ko tànnal Sëriñ Tuubaa ndax Cheikh Omar Fouti Tall bi muy laaj kan mooy nekk borom jamono la ko suñ borom wax ñaar la ko tegal dane ko kii moom jamono mooy moom Touba kon loolu wane na ci rëyaayu dëkk bi ak fooraayam bi mu feeñee it xam nga bi sëñ bi demee ci géej gi bàyyee ko maam Thierno Ibrahim nga xam ne jàng na ci maam Thierno Ibrahim jàng na ci sëñ Daam Abdourahman Lo loola it mooy li doomu soxna baaxoo ñu ne jaar na ci béréb jàng na waaye moom waxal na boppam ne yàllaa ko jàngal yàllaa ko yar ndax bi sëñ bi demee ci géej gi xam ngeen ne am na tawat joo xam ne daloon na ko ba tax te loolu di jaayante di liggéey boo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la ay noppam mën naa am dégg gi lu leer aw la mën naa bañ a leer waaye moom moo waxal boppam ne haddaytani yaa haadiyan allamtani saqaytani ka sa safa rabbaytani moo wax ne yàlla mi aji jub di jubale mooy ki ma jubal yàllaa ma jàngal kaasi góor yàlla it kaasam yu sell ya di kaasi xëy boom ya it moo ma ca mandal man wax na allamtani min ladunka ilma yaqini al-adha wa shakka yàlla moo ko jàngal xam-xamu ilmu laduni wax na it ne yàllaa ko jàngal alxuraan subhaana man allamana alxuraan kon tudd sellu yàlla mi nu jàngal alxuraan wax na feneen it ne an ba anil baaqi bi suurati naba wa sadri al yawma bi nuuri imara muy koo xam ne kon sëñ Mor ku bari ay jagle la ku bari ay cër la ku teel a fees dell la bokk ak Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne nag mooy taawu sëñ Touba noo bokk soxna Aminta Lo noo bokk it Cheikh Ahmadou Bamba. jërëjëf Serigne Gana ci leeral lu am solo yooyu waaye tamit day jëmu joo xam ne léegi rek ñu ngi doon waxtaanee Mbàkke Kajoor waaye saa suñ ko waxee rek xel yi dana fa dem ndax bëri na yuñ ci nettali digganteem ak Serigne bi. comme ni nga ko waxee bi mu ñëwee jamono sax ci la indaale faju aajo ci mboolem ñi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Touba waaye wala jullit yëpp sax ndax Serigne Touba faju aajo jullit yëpp la ba tax na bëggoon nañu tamit nga dikkal ñu dëgg ci fànn gu mel noonu. bi mu feeñee xam nga sëñ bi dafa xam ma ngi ne inna dayfa haadha qad ataakum bi jamii'i matalibikum wax na gan gii ñëw tey indaale na mboolem seen càkkutéef yëpp nga xam ne am na ci mag ñi ñoo xam ne feeñu jamono sëñ Baara googu moo tolloog seenu wàcc sëñ bi gërëm leen loolu mooy wane it tawféex yu ko yàlla defal ak jagle yu ko yàlla defal ak cër bu ko suñu borom jox moom day jàngale boppam dafa wax ne qad baana lil xalq maal nil naahu min sharafin man yëtinaa yëx wi anwaaran wa saraara sëñ Baara dane leer na bindeef yëpp li nu yàlla defal ci ay tedd nga wax ne ku ñëw fi man nag danaa la duyal yaari àndaar dana làmbo anwaaran wa saraara ay leer ak i boot waxit ne ku doon sama taalibe bokk ci samay murit nee na yàlla dana la fegal sawara waaye dana la fegal it gàcc loolu kon ay cër la yoo xam ne ko am ci digganteem ak boromam wàccuwaay yoo xam ne wàccuwaay yu yaatu la mu doonoon borom xam-xam boo xam ne it lay wane xam-xamam bu bari mooy ay mbindam nga xam ne ku bari lu mu taalif la ci ay téere yoo xam ne daanaka mën ngaa takk ne sax jombul njabootu sëñ bi bokk na ci ñi ëpp luñ ci taalif loo xam ne ay jàngale lay doon yoo xam ne day jëm ci mbindum Serigne Touba. waaye day jëmale ci Serigne Touba bind jëmale ci yu baree bari yoo xam ne def na ko loolu mooy tegtale xam-xamam bu bari waaye it doon koo xam ne ku li ñuy wax ku ber Serigne Touba la ci kennal ko ndax loolu day feeñ ci biir ay waxam atati kulli lil baaxi bila fanali mustasliman li xadimil muxbatal xidam yooyu yëpp ay waxam la waaye wax it jàngale Serigne Touba wax ne kooka kat saakal xadimu la si maa mislahu ahadun man saara an hatallahu zaara
wax ne sëñ Tuubaa kenn la indi na kenn la sëñ Tuubaa wax ne mooy koo xam ne ku ko siyaare it yàlla rekki say bakkaar waxit ne mooy koo xam ne yaakaar yi kenn du tas fa moom ku ñëw ci moom rek loo yaakaar lu ko gën a kawe la lay jox kon rapport yu rëy moo dox digganteem ak sëriñ bi waaye moo dox digganteem ak magi sëriñ bi ndax relation boobu mu am ak magi sëñ bi relation bu yaatu la digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne bokk gi mbokk sëñ Modou Moustapha soxna Aminata Lo bokk ak moom Xaadimu Rasuul teewul mu newoon ci ginnaawam di ab taalibe ba dañuy wax ne sax sëñ Modou Moustapha am na waa ngaay yu ko mës a ay dàll yu rafet mu ne Mouhamadou Lamine de bu doon soli daal danaa ko ci jox ñu ne ko waaye dana soli daal mu ne mosumaa gis daal la mosumaa gis mbaxanaam ngir ak taalibeem goo xam ne ca la nekkoon bi sëñ Modou toogee it waxoon na ko ne ko xam-xam ak alal ak mbooloo lu muy laaj ci yoon wi rek maa ngi sa ginnaaw ngir joxe lool Cheikh Amadou Fadal it gis nga da koy tagg laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal juudi aw fi diini wa nasabi xam ne sëñ Fallu ko waxaloon na ko kenn lef wii kenn dawandoowu ci yow du ci xam-xam du ci tabe du ci judd du ci lewet nga xam ne yooyu wane na kon jikko yu rafet boo demee Cheikh Abdoul Bachir loolu la daan wax nga xam ne ay lettres yu bari yoo xam ne da koy jàngale wax digganteem ak moom noonu la meloon Cheikh Abdou Lahad moom gis nga ko moo ko jëkk a tuddee doom lu tax ndax fekke woon na bi sëñ Tuubaa di wax ne ci bi su tudd Cheikh Abdou Lahad ku man tur bi sa yaram araamal na sa war noonu la mel boo demee que sëñ Chouaïbou maanaam njaboot sëñ Tuubaa gépp noonu la meloon ñu jigéen ñi noonu la mel moo nekkoon seen taxawaay nga xam ne ak seen càmmiñ nga xam ne niñ ko bëggee woon nit yàlla ñi niñ daan bindee ci moom jëmee ci moom aw melokaan waaye it Mbàkke Kajoor gën doon wax it noonu la ci mel ndax xam nga moom Sànnoosi la nekkoon ba ab taawam Sànnoosi la feeñe muy sëñ Mouhamadul Hafiz sëñ Mourou Baara mooy taawu sëñ Baara moo mag ci sëti sëñ Tuubaa ndax 1910 la moo mag sax sëñ si Amadou Gaynde Fall 1910 la Sànnoosi it sëñ bee ko jox ndigal ndax xam nga Mbàkke Kajoor bi ko sëñ bi sañcee bi fi sëñ bi nekkee ginnaaw sëñ Mor Sali sëñ bi ab diir la fi nekk jógee waat waaye xam nga sëñ Mbàkke Ibra muy sëñ Mbàkke Kajoor moo nekkoon Mbàkke Kajoor mooy bàyyi sëñ Abibu xam ne ginnaaw bi sëñ Omar Fall nga xam ne gis nga ne sëñ Baara sax bi mu ñëwee ci foofu la nekkoon mooy waa kër sëñ Mbàkke Kajoor yooyu ginnaaw bi la sëñ Baara dooru jóge foofu nag sañ ci fee ñuy wax Mbàkke gee nga xam ne mooy cosaan la nga xam ne sëñ bi bi mu tukkee ba ñëwit xam nga dikkaat na ci Mbàkke Kajoor mooy bis boobu ñuy màggal ginnaaw kori gi muy waa kër sëñ Abibu muy waa kër sëñ Mbàkke Kajoor yi nga xam ne sëñ Mbàkke Kajoor moom la sëñ Tuubaa daan wax naan ko bàyyi moom la ko xam ne borom cër la boobu sëñ Tuubaa wax na ne ñaar rek laa xam ñu dugg ci bàmmeel amee luñ yàlla àq amee luñ bindeef àq muy sëñ Mbàkke Ibra muy sëñ Mbàkke Kajoor moom ak sëñ Maam Mor Jaara borom Saam xam ne sëñ Mbàkke Kajoor cëram kenn mënu la ko misaal ci ni mu toll ku teeloon a gis yëf yi la teeloon koo xam waaye sëñ Baara moom bind ne sëñ Tuubaa ma jox ndigal ci ma jógee Sànnoosi ñëw Mbàkke Kajoor azina lii mina Sanuusi bintiqaal ila madinatin laha Mbàkke yu xaal kon sëñ bee ko jox ndigalul mu jóge Sànnoosi ñëw Mbàkke Kajoor moo tax it Mbàkke Kajoor bi mu ñëwee wax naa la ko nee naa la foofu la nekkoon ci Mbàkke googu ba xëy bés nag wax sëñ bi na ko dara naqariwu ma xam nga tudd na sëñ Amar Fall doom na ko dara naqariwu ma fi waaye damaa jot ndigalul nag dem fee sanc fa nga gis Mbàkke googu mooy Mbàkke gu mag nga gis nekki lam rafete nga xam ne foofu moo nekkoon fi sëñ bi nekkoon Mbàkke gu mooy daal boo gisee foofu ñu ne fa Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak yu mel noonu foofu it fa la Cheikh Lamine Bara nekk ba fa la bàyyi ko addu fa la génne àdduna nga xam ne dëkk boobu fi ne fa la génne àdduna sëñ Mourou Moussa joxe ndigal ne nañ ko andi Touba moo wax it nañ ko denc ci barab yi ndax moom jëloon na wàllam ba noppi ndax ci jumaa ji la gënee jamono mu ne kon jëloon na wàllam ba noppi dañ ko denc foofu foofa it fa la nekk ba suñ borom jëlee ko fa ci ak wàcc ci matuk liggéeyam kon moom dafa relevé waat moom moo yeesalaat ci wàllu googu Mbàkke Kajoor ci wet googu mu ci féete ndax dëkk la ba mësul gent ndax waa kër sëñ Mbàkke Kajoor yi fa lañ nekkoon njabootu sëñ bi am nañu fa lañ leen denc sëñ Adama Gueye ñoom ak nga xam ne mag ñu bari tey boo demee Mbàkke Kajoor foofu lañ leen denc kon mësul gent ñoom bi ñu ñëwee dundalaat dëkk boobu it yeesalaat ko li ñuy wax waa kër sëñ Tuubaa gis nga niñ mel gis nga waa kër sëñ Mbàkke Kajoor rek yëpp dañuy jëlaat Mbàkke Kajoor rek muy Mbàkke Kajoor mooy ñoom damay wax ne toujours mag ñi góoree diwul mooy ñoom li leen sëñ Tuubaa sédd xam ne waa kër sëñ Tuubaa it joxaat leen war ma ndax bu demee ba sëñ Baara tudde sëñ Amar Fall kon wane na lépp benn la maanaam ñoom dañu am doxiinu jikko ju sell maanaam duñ giiroo duñ xëccoo noonu la waa kër sëñ Tuubaa yëpp mel mag ñin defar ak melokaan woo muy béréb boo xam ne it Mbàkke Kajoor fa la sëñ Baara nekkoon ñenn ci njabootam fa lañ feeñe it jamono ba foofu la wàcce mu nekk dëkk boo xam ne it dëkkub
mboolem liy nekk ci dëkk yëpp nekk na fa ndax sëñ Tuubaa moom fu mu jaar du gent fu mu jaarit toujours day gën a am aw melo loolu mooy waral dëkk boobu nekk yu bare bari daal yoo xam ne am na fa sëñ Modou Wathie Mbacké. waaw jërëjëf sëñ Gana ba tey mu nekk koo xamante ne bi mosal ngañ ci léegi rek ak bëggam Serigne Touba ndax itam gaa yi baax yi saa su ne bay waxtaan ci ñoom bokk na ci waxtaan ci seen i jikko ngir ñi nga xamante ne bii dañ leen di roy mën a xam nañ leen di royal mais ak bëggam Serigne Touba ràññi ko woon na waaye ci wàllu jikko itam daanañ gis muy jëflante ak doomu aadama yi jëflante yoo xamante ne bii yu am solo la waaye tamit ci kaw loolu tamit ku amoon ay may yu ko suñ borom may la ci ay maqaama ay daraja waaye yoo xamante ne ci wàllu def ak dindi yaakaar naa loolu tamit fesoon na loolu ci ak dundam. waaw ku bari woon ay jagle la ku rafetoon jikko la ndax lii sëñ Fallu wax ci moom rek fil hilmi aw fi diini wa nasabi rek doy ci lewet nga xam ne ku lewet la woon sëñ Basiiru Coro mi dama koy wax toujours naan ko sëñ Baara dafa tàngoon mu ne ma déedéet tànguloon ma ne ko amal sëñ Baara moo yóbbuwoon sama maam mu ne ma déedéet tànguloon waaye ku bari woon yërmande la ndax ci biir mbindam rek ni sëñ Tuubaa di ñaanee ak njëggal ci jullit ñi noonu la daan ñaanele jullit ñi warham jamiihal muslimiina wal muslimaat yooyu yëpp da xam ne day ñaan ak njëggal waaye it balaa daana wàcc war a jëm si ci jàmm ñi it mu dëgërloo ko yanu ko nga xam ne balaa bu am na bis boo xam ne dañuy wax mag ñi dañu xëy rek gis kanam gi ne tirati ki picc mu ne leen dafa am balaa bu jëm si woon ci jaam ñi ma yanu ko sànni ko géej ferñeent yee ci rëcc nag moo def nii nga xam ne te boo dañuy wax ne ku ñuy wax boo jàngee yaakaar naa téereb Abdullah Ash-Sha'rani mi ngi nettali koo xam ne bu balaa masaa wàcc bu ko capté bu ko sànnee bu ca benn ferñeent rëccee rek day am ko faatu ci saasi moom nag day dékku yooyu balaa yi nga xam ne gis nga bi mu génnee àdduna sax soxna Fatou Dieng daan wax ne ana ku ñuy yanalooti balaa yi ana ku daan kuy wàcceeti yërma kuy ñuy waxati luy xew nga xam ne waxuma la moom waaye mag ñim gërëm rek am na ci ñoo xam ne calendrier at mi lañ amoon maanaam calendrier at mooy lu fi war a wàcc ci balaa ku fi war a faatu sëñ Modou Diaw waalo sëñ Baara ko seexal sëñ Modou Diaw moomu fi ne bu ma saa gàmmo ba xëy rek danaan nangam ma fi am ñàngami def fi juddu nangamay faatu te loolu calendrier at mi la te sëñ Baara leen ko joxoon sëñ ñaan Jóob sëñ Tuubaa ko yar gërëm ko jox ko sëñ Baara moo ko sancal guy mbind gis nga bi mu koy sanc sëñ Baara da koo jàppoon na ko bu matee weer ci bis bi la sëñ ñaan Jóob sanc guy mbind bis bi dafa dem buddi ji ay néegi soxnaam néegi doongaam samp fa bi sëñ Baara ñëwee dana ko dangaa jëf-jëfi malaayika waaye dana la fay payug malaayika dangaa jëf-jëfi malaayika waaye dana la fay payug malaayika mu nekkoon koo xam ne ku yàlla jagleelul ab cëram la nga xam ne li sëñ Moussa Ka naan xawaarix yi ma làmboo sewal na docteur lu waay wopp bu tuflee nga wér ba def buur borom baati na koy xam la jël na diiwaan nga xam ne lu mas a dal nit rek bu ñaanee mu wér nga xam ne moo raw ab docteur nee na yooyee nag borom baati na koy xam la jël na diiwaan nga xam ne pay yàlla ye nga xam ne xam nañ kan mooy ndax moo tax ma feeñal Sëriñ Mbàkke la Baara Mbàkke moo baax Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax kon loolu day tegtale ne ku bari woon ay xar baax la ku amoon ay sañ-sañ la ci boromam nga xam ne bu ma saa wax dara rek suñ borom day daal di sottal loolu waaye nag lu muy def it lu muy wax it day fekk mu dëppoo ak dogalu borom bi mu nangu ko ndax daana ne ci dëkk dara war faa xew mu génn bu génnee danaan yàlla daa bëgg a xewal dara waaye sama jëmm ji fi nekk moom lay bàyyi xel ba tax loolu nungu ko amal nga xam ne kon ay cëram ak meloom ak sañ-sañam kenn mënu ko misaal ku bari woon ay cër la ku bari woon ay jagle la ku yàlla séddoon ngëneel yu màgg a màgg la yoo xam ne sëñ Tuubaa sax xamoon na ko ba daana wax ne dee leen ko bégloo maanaam bu ko kenn merloo ndax bu meree rek yàlla mer waaye moom it xamoon na loola ba daawul mer ndax yërmandeem ju bari ji ko suñ borom defal. waaw jërëjëf sëñ Gana ci leeral yu am solo yooyu niñ ko waxee woon rek xam ne dëgmal nañu bis boo xam ne itam moo di fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi di Mbàkke Kajoor di bis bi nga xam ne kon ci la ñuy fàttaliku jëmm ju sell ji ñuy waxtaane tey mu di Cheikh Amadou Lamine yàlla nañu ko suñu borom fayal ci kilifteefu nag ki nga xamante ne moo ko fi nekkal waaye tamit nekkal fi Serigne Touba ndax tey ki fi nekk di Cheikh Sidil Muxtaar ci ak njabootam la bokk waaye tamit suñ borom dogal mu mag ci njabootuk Serigne Touba di xalifab Serigne Touba di xalif général des Mourides mu nekk lu am solo loo xamante ne bi kon bis la kon daal bu mat a waajal rawatina njort nañ ne daal kon taalibe yi sax lépp lu ñu mën danañ ko ci def waaye bis la daal sëñ Gana boo xamante ne bi bisu ngëneel la. mooy bis bi sëñ Baara feeñee jamono te xam nga koo xam ne bi ngay ñëw da nga indaale ngërëmi yàlla kon màggal sa bis loolu barkeeloo ca la ca bis boobu rawatina fii ki fi nekk muy Cheikh Sidi Muxtaar xam nga xalaaqab sëñ Baara meloom ni nga koy xamee mooy fi ne Cheikh Sidi Muxtaar mi Cheikh Awa Balla la ko tudde te moom moo waxoon Cheikh Awa Balla mu sañ ci Darul Manaan ci ndigal suñu maam ca mu ñaanal ko mu sañ ci Darul Manaan ci 1933
waaye xoolal mu tudde ko te tuddewu ko kenn la tudde na ko ñaar la kenn ko wàcc sëñ Cheikh Sidi Muxtaar kii fi nekkit di sëñ Baara di Cheikh Awa Balla di sëñ Tuubaa melo yëpp daje ci moom damay waxtaan ak sëriñ Cheikh Thioro mu ne moom laa gën a ragal ci sëñ Baara waaye sëñ Cheikh Thioro dama mas a nettali sëñ Cheikh Sidi Muxtaar jikko ju yéeme nee na koo xas ci kanam Cheikh Sidi Muxtaar dimbale nga ko ndax nee na bu fekkoon dafa yónni nit nga wax ko ne lekk na ko da koy woo joxaat ko lu toll noonu maanaam nanguwul dégg ayib ci nit Cheikh Sidi Muxtaar xoola googu baax nanguwul a dégg ayib ci nit muy ku dajale ay cër yoo xam ne kenn mënu ko misaal damay wax ne taalibe yi mën nañu am muur mu toll ni buñ àndeek teggi nag yar rek bàyyee suñu bopp ak Cheikh Sidi Muxtaar na am mu am du am moom ci tëngam la tege moom ndax ba muy wax na am mu am bis sëñ Cheikh Awa Balla mas naa maral wax yónni ko lettre fas ko ci mbubam wax ko sëñ Baara ba mu demee dana ko nañ la bégal rek te boobu sëñ Cheikh Awa Balla ngi fi sëñ Baara ngi fi kon koo xam ne loolu nag boo meloon na ci yow kon mat naa xalaat mu nekk jaamukatu bi yàlla boo xam ne ku ko xool jëmmam rek da ngay nangu ne jaamukatu bi yàlla ci wéetal boroomam yàgg a beru won ginnaaw àdduna di soññi nit ñi doon koo xam ne yërmandeem ak meloom kenn mënu koo takk waaye tegginam ak kersaam kenn mënu koo takk ak bëggam Serigne Touba mënee su ko misaal xam nga ku dem ba joxe man am na taalibe boo xam damay bañ a tudd turam ni waaye ku ñëpp xam la fii ne am na doom joo xam ne sant Sëñ Touba la ko Cheikh Sidi Muxtaar wax tuddee ko sant Sëñ Touba man dem naa ba gis xale ba nuyonteeg moom nga xam ne sant Sëñ Touba la xale ba tudd kon ak fi muy dox ci Sëñ Touba nga xam ne ak bëggam Serigne Touba ak jeex ci Serigne Touba loolu dafa nekk lu leer kon bés bii di bésu Cheikh Lamine bi bésu ngërëm la woon bisub tawféex la delluwaat ca waaye nu gën a delluwaat ci rafet njort dal xel ci jox suñu bopp sëñ bi xam ne moom damay wax ne saxaar bopp lay am wago yooyu nag ñoo coy lonk bopp bee Cheikh Sidi Muxtaar wago yi nag mën nañu ëppante luñ sëf waaye yi sëfut dara ñooy kërën ngi rek mooy sama classe gi waaye ay sëñ Muntaxa ay sëñ Sidiyeeg ay Cheikh Bachir Abdou Khadre gaa yoo nga xam ne sëf nañ ba diis dañuy kii ji rek waaye suñu yoo yëngu ñi defut dara nag ñooy def dëkk buñ jub ñu ne saxaar gaa ngi ñëw ñooy karang yeeg bëgg adduna geeg woote yeeg yëngu yi waaye bu ne dégg xool borom kër ngan la mel yar bi ne ci moom yiw gi ne ci moom laabiir gi ne ci moom baax gi ne ci moom tekkaaral gi ne ci moom te warmaal ko te waggar ko nag te nag warmaal ko waggar ko mooy li ñuy jig ndax moom li mu bëgg dana am fi mu jëm kenn mënu ko fàttee yegg ku bëgg nag yeggaale muccaale yar waxoon na ñaari baat ku yaruwul du yor dara ku tegginiwul du teggi dara ñaari baat yooyu lu mat a yóbbaale la ku yaruwul du yor dara ku tegginiwul du teggi dara sëñ Mor kon noo ngi leen di sant di jéggalu bokk yi di ñaan bokk yi rek képp ku ci dégg ci waxtaan wi lu dëgg nga jubbantel nu ko te xam ne doomu aadama moo matul di yéen tubaab yi ñuy jàngal tubaab yi wax naan nul n'est parfait seul Dieu est complet kon xaj na kenn matul xaj na njuumte du ca mën a ñàkk waaye lu ci am rek ñu xam ne lu baax ak lu yéwén rek lañ ci jublu woon noo ngi sant it bokk yëpp ñoo ngi jot seen i kaddu di jot seen i wax di jot seen i siyaar ak seen i ñaan di jot seen yëpp te loolu lépp seen xër ak seen baax sëñ Tuubaa rek la sëñ Mor noo ngi lay sant yow it bu baax ndax loo nekk boole ñu ca di jaajëfal baax sëñ Maam Cerno mi nga àndal gërëm nañ la bu baax ndax wala réew yàgg na te sàmm nga ko te it sant nañ la ndax saa yoo ñëwee ci noonu rek la nga nuy doyee mooy waxal nu ci sëñ bi kon yow it gërëm nañ la bu baax a baax yal na yàlla jàppale leen di jaajëfal bokk yi seetaan yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Gana yow ñu lay gërëm bu baax di la sant rek ndax niñ koy faral di waxee saa su ne koo xam ne moom daf ne léppam ci sëñ Tuubaa la jëm gépp kàddu gu muy yëkkati tamit dafa fas yéene ci sëñ Tuubaa la koy yëkkati kooku yaakaar naa itam murit yëpp amel nañ ko ngërëm ba tax na ni mu ko waxee ni la amee saa soo ñëwee ngir waxloo ko ci sëriñ Tuubaa itam loo ko fekkoon muy def maanaam dana ko bàyyi ñëw ci loolu nga ko woo muy wax ci sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ndax day jàpp ne sax moom boo ko waxloo ci sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba moo la waralul ak fay kon yaakaar naa loolu mbégte mu rëy la kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ñaan suñ borom bàyyi ko fi rawatina sëriñ Tuubaa mi muy liggéeyal ba lépp lu mu bëgg mu am ko nam ko bëggee te am ci lu kaw njortam te rafet na ci njort ndax képp ku nekk ci sëriñ Tuubaa nekkal ci sëriñ bi rek li war ci yow sëriñ bee koy defal boppam ñuy gërëm sëriñ Maam Cerno Faye sëriñ Souhaïbou Mar sëriñ Mouhamadou Lamine Touré ni ñu koy faral di waxee sëriñ Cheikh Amadou Mbacké ci lépp loo xamante ne bi jumtuwaay la yu mu jagleel liggéey bi ngir bëgg yaata